Hayo bura lamen dinyal di daka daka gonje dumen. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant sunu borom subhanahu wa ta'ala di julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal ay sahabam di ñaanal sunu serigne cheikh na amadou tidiane radiyallahu ta'ala anhu yalna yalla doli yermandem ci mom mom ak mbolami talibem ak mbolam khalifam yeb waye di ñaanal sunu serigne cheikh alhaji mohammed said radiyallahu ta'ala anhu yalna yalla ya salat yermandem ci mom mom ak mbolami serignam ak mbolam njabotam yeb sen mbok sen xarit ñewat fi ci amani tv di len fatali wat li nga xamantene mo aju ci daka bi ak lo xamantene len ci dundu ci rasul allah muhammad sayyid la radiyallahu ta'ala anhu fan yep ñu ngi doon waxtane lan moy daka digante ak ay serignam waye tay ñu bëggona ñew wax len kan moy cheikh muhammad sayyid kan moy wayjuram wu goor kan moy wayjuram wu jigen fan moy sen ciosan alhamdulillah liñ ci yalla may tam ñu barké lolou rek nit bokoy waxtane fokk nga wax kan moy wayjuram nga wax wayjuram wu goor wax wayjuram wu jigen fan la gané adina fan la tambalé jang ak fan la defon dundam yépp ak fan la génné adina fan la teud manam bo tanké li rek danaka wax nga leppam cheikh mohammed saïd radiyallahu ta'ala anhu wayjuram wu goor mu ngi tuddu cheikh saïdou ba cheikh saïdou ciosanam moy néré néré ca fouta dembu ca fouta lañu doon wax mais hatta ba tay ca fouta la waye comme niñu dagge frontière yi tay néré mu ngi bok ci fouta bu Mauritanie ca Mauritanie tay la bok waye ay wayjuram joggé won nañu fofu ñew ci kité di jang amna goor yalla bu fa nekkon di cheikh cheikh Moussa Camara mo fa defon dara di jangalé xam xam mom cheikh mohammed saïd wayjuram biñu bayé ko fofu ñewon fofu di jang xam xam ca jamono jojo la tariqa cheikh na amadou tidiane radiyallahu ta'ala anhu di siw ci rew mi manam tariqa qadriya mo fi gënon siw mo fi ñeekkon mag ñu bari ci tariqa bobu lañu nekkon am nañ seen benn téré biñuy duppé dalailul khairat téré la buy indi di ay julli façon julli ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam yu ci nek dañ ko daan jaamo yalla diko jang mom wayjuram mom cheikh mohammed saïd di cheikh saïd dafa yoron téré bobu diko daan jaamo yalla indi nañ ci lenn ci turu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam luy tollok ñaari téméri tour ak benn ci turu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu dal ci tim di yeur ba mu egg benn ci tour yi ci turu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam touram bi tuddu muhammadu siraji bi yalla defé xolam jaar ci tour bobu rek mu yek ci biir xolam lo xamantene lu sedd la ci biir xolam bi mu waxe tur bobu ah mu japp ci xolam sa yima yalla maye ma am dom bu goor dina ko tuddé tur wi di muhammadu siraj ni ko ni di defé rek lo xamantene dina nek sa xol dara nga dem mu nek sa xol ba nga waxtane ko say am di jam mu waxtane ko ñenn ci ay xaritam talibé yim fa nekkalun mu ne ah man de buma yalla maye ma am dom bu goor dina ko tuddé tour wi muhammadu siraj muhammadu siraj tour la ci tour yonnata bi sallallahu alayhi wasallam mom bimu fa nekké di jang serignam mo nekkon cheikh moussa camara
waye yalla def bi mu dewe momit mu jégué won sëriñ bi danaka mo nekkon bëkk négam lepp luñu doon défal sëriñ bi mo ci daan fété wo moko daan fété wo sëriñ bi bimu fa nekké ci dëkk bi soxnam soso moy Cheikh Cheikh Moussa soxna bu mag bi muy tuddu soxna Hawa ci wa ci kité la bok soxna Hawa mom bi mu nekké ci soufu Cheikh Cheikh Moussa Camara sen wayjur defal téla génné adina danaka njabot gi yépp mu nekk lol ak mom fofu mom soxna Hawa bobu di soxna Cheikh Moussa amna rakam bu jigen bi fa nekkon mom moko yaron rak jigen gogu mu ngi tudon soxna Hawli mom Cheikh Cheikh Moussa bi mu gisee Cheikh Saïd di bayu Cheikh Mohamed Saïd tollu na ci wara jël soxna mom garal ko ne bëgg na la may ki ñu waxtaan bañu depo ca ci la jël mam soxna Hawli bobu mu may ko sunu mam bobu di Cheikh Saïd Bah radiyallahu ta'ala anhum bi yalla defé ñu mayé len ci lañu amé Cheikh Mohamed Saïd radiyallahu ta'ala anhu bi Cheikh Mohamed Saïd ñëwé nek ku goor ñu dal di koy duppé Cheikh Mohamed Siraji ñu tuddé ko Mohamed Siraji di tour wowu mebeton bu ko yalla maye dom bu gor dina ko duppé motax Cheikh Mohamed Saïd touram biñ ko rendilé gat modi Cheikh Mohamed Siraji Mohamed Siraji di tourando yonnata bi sallallahu alayhi wa sallam lan mo indi Cheikh Mohamed Saïd bi bayam mo tuddu Cheikh Saïd mom Mohamed Siraji la Mohamed bi lañu jël boole ci turu bayam muy Mohamed ibnu Saïd Mohamed doomu Saïd lolu motax ñu dindi Siraji bi def fa Saïd bi waye amna ño xamantene ñom ba légui Mohamed Siraji lañ leen di duppé ndax modi ciosan la Mohamed Saïd bi moy turu bayam Mohamed bi turam la ñen ñi di jël di duppé Mohamed Saïd sama melni ñun sama papa amna ko tuddu Mohamed Siraji man ma ñew mu tuddé Mohamed Saïd kon ñaar yépp tuddé nako ndax xër gi ñu xër ci Cheikh Mohamed Saïd tawam bi mu ko tuddé Mohamed Siraji di turon do Cheikh Mohamed Saïd man ma ñew mu duppé Mohamed Saïd ñu bari ci dental bi ci magni amna ñu ñaari turon do Cheikh Mohamed Saïd alhamdullilah lo dafa yagg ndax tiafel bi yalla defé mom mu gëné aduna fofu mom Cheikh Mohamed Saïd radiyallahu ta'ala ci cikité bi muy am lata muy am ñaari at fekk Cheikh Cheikh Moussa mom def ñëwoon di jàngalé rek wa dëkkam soxla nañ ko ba mu déllu waat falé ca gangel bi mu déllo fofu ca gangel mu ñibbi wayjuram Cheikh Mohamed Saïd di Cheikh Saïd ñomit mënuñ fa won dess dañu né won fokk ñu and ak mom bi mu démé ba mu tok ñom Cheikh Mohamed Saïd fekk jam ñu ngi am luy toll ak ñaari at lañ ko fekk fofu ca gangel mom Cheikh Mohamed Saïd wa Cheikh Mohamed Saïd bobu wayjuram bi bu mu éggé Cheikh Saïd mom Cheikh Cheikh Moussa momu def kané yow dama lay sancal dëkk dëkk bobu mu ko tuddé Madina Madina momu mu gëna siwé ci gurel Cherno ngurel cierno la gëna siwé waye Madina lañ ko duppé Cheikh Mohamed Saïd bayam bi mu ñëwé Cheikh Cheikh dafa né ko mom na fété wo fofu talibé ñen ci talibé bu ñu ñëwé ñu and ak mom ñu nekk fofu waye Cheikh Mohamed Saïd mom mu ngi yaro won ci képparu Cheikh Cheikh Moussa Camara ndax magu yaayam bobu di Mama Hawa soxna Cheikh Moussa Camara mom ci négam la nékkon fofu la tambalé jang fofu la dalé ba ba lenn li mu jang ci alquran ba mu dem ba côté suratul qalam amu egg saar yoyu te ñom buñu daan jang alquran buñu démé ba am ben izib sabis marabbika rek dañu daan yem fofu ci walu alquran ñu commencé di jang xam xam
yalla def kiko don jangal baye wu ci xel mom cheikh mohammed sey mu jang alquran rek ndax ñaw giko yalla mayon mu ñaw ba ben jamono cheikh abdourahman mom don jangal cheikh mahmoud bi mu ñewé gis cheikh mohammed sayed alluyam toluna fofu mu daldi wax ni yeen lutax ngeen bayiko dalalu len ko xam xam ba mu tollu fi xeyna lolu nak ci namelu sunu borom la sunu borom mo namé won non mu daldi koy jël commencé dalal ko xam xam melni ci walu tawhid commencé jangal ko bim ko jangalé ba mu noppé mu wax ci cheikh mohammed sayed nañ ci topat mu topat ci mo xamni ki de buñ ko dimbalé buñ la dégg xam xam lolu la nekké mu commencé di jang téré yu ci souf xam xam yi amu yagg bayam gis ni ki ni mu fi nekké bëgg na jang alquran té fi bu fi nekké du jang alquran xam xam lay gëna jang na fexé ma yobbu ko mu dem fenen mu jangé xam xam mu jangé alquran fekké sëriñ bi da ko xam melni kuy dem nuyu ji ay mbokam rek mu défé non mom cheikh mohammed saïd an bayam dal di koy yoni na dem nuyu ji bajjanam bu nekkon fele ci mbagne mu dal di dem bind lettre mom bayu cheikh mohammed saïd cheikh saïd mu bind lettre bajjanu cheikh mohammed saïd bi di jigenam mom bu fa démé ba egg nako fa teyé bu cheikh mohammed saïd delusi mu utal ko sëriñ bu koy jangal alquran yalla def cheikh mohammed saïd bu fa bayé ko lata muy egg lettre bi daldi sanku lettre bi daldi reer ci yoon wi eggul ci jigenam bob waye li yalla namone moy bay cheikh saïd limu namone ci cheikh mohammed saïd bi yalla defé cheikh mohammed saïd mu egg ca bajjanam gogu bajjanam bi dafa gis rek teyé ci mom ne ki de dotul delu wat mu utal ko fofu koy jangal mu nek fa di jang alquran waye tam jang bi taxuko demé non ba mu yagg cheikh mohammed saïd baye ko fofu delu wat bi mu delo tam mu dal di commencer mu dal di jël bopam bopam dafa daw rek yobbu bopam ca dara ja dem bokki jawé di jang alquran nek fu nafa dir di jang alquran ganaw ga la delu wat gangel mu commencer wat jogé fofu tam dem ca ngijulon dem fa ci cheikh aliou cheikh yarabal wala waxon nañ ko kérok ci waxtaan yu ñëkk ya bim fa démé la nek digé la fa nek digënté mak cheikh yarabal féké commencé won na jang xam xam ba alluyam commencé sori nénañ sax bimu éggé ci ngëjulon mu ngi doon jang ci walu nahwu alfiyat ibn malik ci walu grammaire arab xam nga ni koku ko tollu fofu mom alluyam commencé na sori fofu la tambalé won xeyna nak bim fa nekké yagul yalla mom serignam bobu le cierno yarobal waye dal bim fa nekké ci dir gu gatt gogu cierno yarobal sopon nako lol pe bi jamono bi mu ñewé fekk na cierno yarobal beutam yi mur bu daan dem jakka ja mom cierno mohammed saïd moko daan yobbu nenañu mom cierno mohammed saïd radiyallahu ta'ala anhu ca jamono joju mu nekké ngijilon fofu la ñëkke gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallama ci guddi gam te bobu ay atam ëppul fukki at ak juroom ñaar japp fukki at ak juroom ñett jamono joju la gisee yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci botam yi ci guddi gam bi yalla defé nak cierno yarobal noppalu ci la baye ko fofu dem ca ci lañ ca serignam bobu di cheikh mohammed baba na ñu yamale ko fi ba ëlëk insha allah taala ñu ngi sakku jéggal ci ñëpp seen bokk seen xarit mohammed saïd ndango assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh hayo bura alamin di ñal di daka daka gonje du men